Assalamualaikum, mbokk yi ñuy seytaan saa su ne seen émission ñu nag yéen seen rubrique Berner. Tey nag ma ñëwaat rek ànd ak yéen rek ci yeneen i togg. Tey nag li ma leen indil mooy ruti ñàmbi, moom laa leen indil. Ruti ñàmbi nag boo ko déggee rek ñàmbi lay am ak ndawal ak ya ca war a dem. Pour nga soxla ruti ñàmbi, di nga soxla ndawal, di nga soxla ñàmbi, di nga soxla soble, di nga soxla tamaate, loqati, di nga soxla poobar, kaani laaj, kaani salat, di nga soxla aussi kaani xeeñ tuuti ndax guubi, di nga soxla it diwlin pour nga togg sa ruti ñàmbi. Yooyu ngay soxla ak sa vinaigre, loolu rek ngay soxla. Léegi nag du ma def rek dul teg naa cilli daal def sama diwlin rek ñu fasiyéene ruusi rek ndawal gi. Le temps que nag mooy def sama tamaate mooy dokk mooy ñuluk, du ma def rek lu daal di jël sama ñàmbi bi. Gis nga ñàmbi ji daal di koy dem raxas ba mu set. Su ma ko raxasee ba mu set daal di teg sama ndox daal di koy baxal. Gis nga nag dagg yi ma ko dagg dijju dagg yi yam laa ko dagg yu kaare, ndax it dagg bi dafa war a rafet te warta dijjit fëtëng. Moo tax su ma ko baxalee, ndax ñàmbi da nga koy baxal ba mu wàcc nga sotti sa ndox, ndax ñëpp xam nañu ñàmbi dafa am gom. Loolu tax kenn du ko baxal ci cindi directement, da nga koy baxal à part. Du ma def rek lu daal di koy dem teg baxal sama fekk sama cin di dokk. Mbokk yi ñuy seetaan saa su ne rek gis ngeen noonu ginnaaw ba ma tegee sama diwlin ba rusi sama yàpp, fekk na marine naa yàpp ba ñu ba des sama tamaate ba mu dokk ma ñuluk. Gis ngeen noonu jël naa sama soble marine ko moom it pour mu xaw a dee. Gis ngeen noonu jël naa sama ñàmbi dem di ko baxal. Du ma defal lu xool dem xool ñàmbi bi ndax mi ngi bax, en attendant nag sama ndawal di ñor ma siy def sama soble.
gis ngeen noonu mbokk yi ñuy seetaan saa su ne rek sànq ba te ñu ngi ànd ak yéen rek ci biir waañ bi. Gis ngeen noonu ginnaaw ba ma russié def naa sama tamaate ñulug naa ba ma ñulugee gis ngeen noonu ma mariné sama soble daal dinaa def sama nokko sànq nag wanoon naa leen ba may baxal sama ñambi. Ñambi ji nag léegi mu ñor ndax fu mel nii ñambi fi mu toll nii du naqaree ñoral ndax boo déggee ne ñambi gi dafa naqaree ñoral mooy ñambi nawet comme que na nawet bi duggagul nii ba tey soo baxalee sa ñambi rek baxal ba ca war rek dana ñor xom. Bu ñoree nag ma daal di koy seet bi teg ne daal di fekk sama nokkos bi dugg na ndawal gi bu baax ma sànni sama vinaigre rek def sama ñambi rek daal def sama rôti. Gis ngeen noonu nag sama ñambi baxal naa ko daal di koy def noonu nag sama bokkaat. Gis ngeen it jëngal naa sama cin ba xam ne fi mu nii sama cin fex na ñambi ji waxtu jim ci war a demee jot na sama ñambi nag ñor na xom bu ma jël ñambi ji jël ñambi ji rek def si cin bi daal di sànni sama vinaigre daal di xaar rek nag mu maase rek nag ma daal di koy yàq nag. Waa gis ngeen nag mbokk yi nga xam ne ñoom laa àndaloon sànq ba tey nag nekk sama biir waañ nag di togg nag sama rôti ñambi. Gis ngeen nag ñu commencé ko ca rusi ba ca ñulug ba ba ca baxal ñambi ba ba ca def ginnaaw loolu yëpp nag sama rôti ñambi pare na togg nag si jàmm ak salaam yekk ko si jàmm ak salaam mi ngi noonu nag ñu fasiyeenee koo lekk mu rees ak jàmm ak salaam ma di ko yekkal nag képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan lamp faat. Ma fàttali leen rek ngir togg nag rôti ñambi di nga soxla ndawal di nga soxla ñambi di nga soxla soble di nga soxla tamaate di nga soxla dëwlin poobar kaani laaj ak xorom ak vinaigre loolu ngay soxla pour togg sa rôti ñambi. Cherul mettiwul te kër gu ne mën nga ko togg yaa xam muy kër gu mag yaa xam muy kër gu ndaw rôti ñambi baa ngi noonu nañ leen fas yéenee lekk mu rees ak jàmm ak salaam.